quartier bi fi la dëkk fi la fowé terrain bi fi la défé tanku nen fi la géré égat fi la maggé fi la défé lépp ba ni tay ci quartier bi la dëkk voilà travaux yi nak vraiment ñun man bima ko gissé parce que nekuma fi won semaine bi je viens juste d'arriver bima ko gissé vraiment dama mbékté mu mag la ci andal parce que ben projet la buñ doon dégg ñenn ñi sax don wax nan ay wax yi politique la comme niñ koy déggé sa su nek mais bima démé bañu gis ñu commencer dérouler les activités manam di toj terrain bi diko transformer diko def stade vraiment man mi dëkk ci quartier bi dama ci am xol bu sédd guuy di ñaan yalla nak ni travaux yi démarré ci bismillah yalla nañu dem ba mu ñukoy inaugurer mu jeex tak ak lepp lo xamanteni ci mom lay andal sant yalla bu baaxa baaxa baax ndax té buñ amé ko xamanteni da fay ñëw défal ñu lu melni dañ ci sant yalla bu baax ndax té ñun li rek lañ bëgg ku ñu défal lo xamanteni suñu ndaw dinañ ci mëna yëk seen bop dinañ ci mëna gis seen bop c'est parce que ñun dañuy dund export di jaajeufal baragay bu baax taxaw bi nga xamanteni mom lay def ci terrain bi lool non wax deug yalla rafetlu nañ ko bu baaxa baaxa baax yalla dogal na lepp lu ci ëpp lér na sam bop avant que liggéey bi di commencer parce que yalla dogal na terrain bi buñ doon wër tay si ñi ko gëna jigé man dama ci bok buñ waxé ben dañ ñaaral bi man lay nekk parce que yaakar na né foy bëgg def 20 ans han lu fa am rek danaka li la ci ubb waratu mëna bari dal ñoo féké kenn waxuñu wax deug yalla ñu ngi koy nuyu bu baax monsieur le maire baragay yalla def na yonne na fi ay ndaw convaincre nu biñ démét wax deug yalla dalal nañu jël na tam expliquer gënu ci birom ñun ñi nga xamanteni ñun ñëw terrain bi ñun ñëpp mu expliquer gënu nan la bëgg def terrain bi tégal ñu moquette bi ñu gis wax nañu lo xamanteni du dal suñu xel la doon quoi wax deug yalla jaar na fi mu wara jaar duggu na ci kër yi ñëpp yabal fi ndaw biñ ñëwét ñu ni wuy jënal ko biñ démét waxtaan na ñun lo xamanteni luñu mëna dégg la dal centre bi aussi biñ ko fi def c'était tout juste pour outil jeune yi nga xamanteni ci ñoo dëkk ci quartier bi ben fo xamanteni ci dañ fay épanouir ndax centre bi polyvalent la won amone ay yu bari amone salle de sport amone fu ñuy jàngé les petits métiers amone jardin d'enfants amone lenen mais dañu demone ba centre bi mujju délabré wu ba activité yi taxone ñu créer ko sax activité yoy amatu ci bon buñu démé ba gis ni lolu vraiment la taxone mu jog nekkatuko amatul sens ñuko fi baye bu féké terrain bi da ko soxla pourquoi pas ñu jël ko bolé ko ci terrain bi lépp aussi di ñariñu jeune yi parce que ci jeune yi lañu ko jëlé centre bi mais ci jeune yi lañ koy déllo wat ndax stade mom ku né stade wax jeunesse wax sport wax jeunesse centre polyvalent bi nga xamni dafa nekkon ci biir terrain bi ci biir terrain bi lañ ko jëlé won def ko centre biñ koy jëlé ci biir terrain bi diko def centre juroon na ay cio yu bari mais bobu dañu amone yaakar né li ñu fi taxawal mi centre polyvalent bi dina amal ñariñ population bi ga amal na len jeriñ sax waye fuñ ko don xaar xajna agu fa tay yalla dogal bi maire amé projet mune day jëlat centre bi dugulat ko ci biir terrain bi ah ñu nit ñu def ci taxaway bi ñu war en tant que acteur culturel est ce que football lu yembol du dé ndax té ñun amuñu loolu terrain bi ben terrain bi rek lañ déssé mais bu fekkénté tay jël lañ ko def ko synthétique tay suñu club yu mag yi nga xamanteni ñom ñoo ñu wër buñ ñëwé pour fay fi ben 1 an wala ñu fay fi ben 6 mois di fi entraîner ndax suñu doomu réew est ce que dinañ am fun footballé man lool rek lay ñëkku jott ndax est ce que lool non mi ngi koy bayyi xel bu baaxa baaxa baax est ce que buñ ko défé tay terrain synthétique def ko terrain bo xamanteni dafa moderniser est ce que boy dinañ am fuñu entraîner est ce que équipe nétani fi nekk dinañ am fuñu entraîner bu fi club yi ñëwé tay ji ni fay fi seen xaaliss est ce que bu boba duñ nangu terrain bi ci suñu loxo suñuy football dé ci suñuy koñ yi nga xamanteni fi lañ doon gis xalé yi nekk fi ni di fi entraîner mag ñi fi lañuy entraîner suñu grand yi vétérans yi fi lañuy défé match dimanche ak lépp mais est ce que lool non yépp mi ngi koy sooralé pour bu ëllëgé buñ soxla terrain bi tay dinañ ñuko jox ñu ngi koy ñaan yalla wax joj yalla na depp ak jëf ji te yéene bimu ci amit yalla nako yalla motal leni ñaan waye lim ñu tégal mo yalla arrangé nañu tay arrangé nañu ëllëk ndax terrain bi dafa am ay al galankor yo xamanteni dañ ko doon jural yu ci bëre yo xamanteni ay conséquences rek la doon te ñun ay njaboot lan ay borom njaboot lan ay nit lan ño xamanteni ci dëkk bi lan dëkk ba paré du dugg ci biir nit ñi ah japp na ni lool da inshallah bu ko yalla motalé ah dina doon lo xamanteni lu gën dal ci ñun dal lay doon bu baaxa baaxa baax ba mu concerné nak ñi nga xamanteni ñun ñi nga xamanteni ño dëkk ci wëtu terrain bi doon ba mi metti ñun la woon kon nak bu né ba gis lo xamanteni suñu arrangement la dañ koy wax ndax ba mi metti dañ ko doon dem waxu ni ko ah li kat ay loranga lay doon ndax yamba bek cigarette bek tux bek agresseur yépp da fi daan am kon nak bu ne ba nga xamanteni mu fi def projet bo xam yoy da fi joge ah kon yaaka naan suñu contenté lay doon dal samay rangon ci assainissement ba légui féragul ndax ndox ñun lay sonal ñun def nañ ci terrain bi lu ëpp wër di fi fanan ndax problème ndox
kon buñ ñëwé tégal ñu terrain bi té waxaguñu ak problème assainissement bu boba ñun problème sérieux lañuy def ndax terrain bi rek lañ xam fo xamanteni ni fi lañ doon def ndox bi kon buñ ko ñëwé yëkëti ko toj ko kon bu boba ndox bi buñ ñëwé suñ kër yi lay dogu ndax assainissement bi lañ wara jital terrain bi wala terrain bu téggo ba paré ni ni assainissement bi kay fof mom wax dëgg yalla suñ joy lepp ci barké lool la assainissement yëmbël nañ ñu taxawu ci assainissement ndax terrain bu téggo té amu ñu assainissement moy lor nañu moy ñun ñi dëkk ci statut terrain moy ñun mom dé nañ je fais confiance aux gens qui sont derrière le projet parce que ñiko def aussi il faut ñu nangul len ni tebuñu rek def ko wala ñu gëm di def dañu def ay études and ci ak ay experts ak ñi nga xamanteni ci ñom ñoy wa quartier bi waxtaan ci ak ñom ba trouver terrain d'entente yaangi deg bu fekke lañuy def après mo gën li fi newon yop vraiment nañu ko def quoi te lolu lima déggé ci waxtaan wi lolu la liñ fi bëgg def mo gën li fi nekkon ndax terrain basket bi amon na certes mais terrain la bo xamanteni ci mënu won abriter ben compétition certes boy ñu ngi fi doon entraîner ñu ngi fi doon def ay sport wala yu démé nonu mais bu fekke liñu fay def mo gëna significatif lolu mo gëna yaatu lolu mo gëna reuy lolu moko ëpp importance aussi bon pourquoi pas